ginnaaw bi ñëw sëriñ bi itam ci nuyoo lislaam ñoo ngi koy ndokkeel ci weeru màgg wi di ko ndokkeel ci bis bu kawe bi nga xam ni moom lañ génn di ñaan suñu borom defal ko tawfeex ñu yàgg ko fekke yàgg ko jiite ci taalibe bi yëpp ñuy def ak boroxlu rek ci xas déeg sëriñ bi di Jaalibatul Maraaxib di jël bayit ba Sëriñ Tuubaa doon wax ni salni ala saalih wa huwa al-muslihu asaadiqu sidq salaatan tuslih ma salaamin wa jamil ali wa sahbi fil aali wal maali alayhi salaam waaye ñoo ngi koy jéem rek di ko def julli googu fan wu gudd ak wér ak sottal ab naal te sumbaat yeneen te yëpp àgg loolu day ñoo ngi koy ñaan suñu borom mu ay xéwal mu dotti ko ci jëmm ji di Sëriñ Saaliw mu yaatu ba mbooleem ci ak njabootam waaye itam mboolem ci ay dongaam mboolem ci ay taalibe su waxee njabootam nag njabootu boppam gi mooy waa ko Sëriñ Xaadim waaye njabootu boppam gi mooy mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa fu ñu mën a ne suñu waxee ay taalibe itam mooy gox bi waaye nag mooy foo mboolem fu taalibe murid ne rek waaye mboolem fu ab jullit ne kon sëriñ bi ñaan gi yàlla na la dal te tasaaroo ci mboolem jaam yëpp ginnaaw ba tam tey fédération moo ñëwoon kon di la ziar si ànd ak li lenn ci mbooloo mi waaye Sëriñ Xaadim Seck mii ak Sëriñ Muur Seck ñoom ñoo yor kàddu yi mbooloo mi
man nag dama dul ubbi rek ngir jottali nuyoo mbooloo mi di jégalu lu baax ci guddal gi lu ci dëng ñoo xam ni kii wax moo matul lu ci jubit ñu sante ko suñu borom subhanahu wa taala kon xam naa fi xaarim ak fi Moodu comme mooy di nuyu sa rakk yi nga xamante ne si yéen a bokk sëriñ Xaadim di leen ziar tey nag fédération bi dafay ñëwoon di ziar bi tamit nësëra nañ ko bu yàgg yàlla dogal tamit mu ngi doog a am di fas yéene feddali sunu laxasaay di fas yéene sunu jaayante ci yow ndax bu yàlla dogalee nekk fi Sëriñ Tuubaa li war lépp ci ñun ci mbokk taalibe yi nga di ko ci def di ko ci doxal diñ ci digal di teg ci aw yoon kon yell na fédération bi ñëw jaayante ziar la moo doon tànk yi li ci des nag Sëriñ Xaadim mi nga xam ni mooy sunu porte-parole dina jottali kàddu yu gën a kawe samay kàddu wax daa mënta ñàkk waaye nag wax dëgg yàlla li fi jëriñ ji wax matale na Sëriñ Xaadim tamit li muy wax dëgg yàlla matale na waaye nag ku jiitu faaw rek nga wax te jaayante maa ngi jégalu bu baax a baax. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu ñoo ngi leen di ziyaara ñoo ngi leen di balu àq te di ko sàkku ci yéen di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi ak ñaan gi ak Cheikh Mouhamadul Mountakha Bachir xalifatul aam li tariqatil muridiyya ñoo ngi koy nuyu di ko ziar di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi te wér ba naal yi mu naal ci liggéey Serigne Touba bi bokk ak njabootu boppam bi ak njot taaliba yëpp suñu borom bàyyi ko fi ba mu yeggale ñoo ngi nuyu itam kilifa aada yëpp di leen jox seen i wàccuwaay di nuyu mboolem ñu teew fii di leen ziar di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Serigne Saliou Mbacké Xaadim Awa Ba di ko ñaanal yàlla mu yàgg suñu kanam yàgg noo jiite yàgg noo digal ñu mën koo jëfe bokk ci daje ngërëmal Serigne Touba ñoo ngi leen nuyu Mbacké di la ziar di jël nuyoo saraki bopp yow di teg sam loxo di jël nuyoo ci bopp gépp di ko teg sam loxo di nuyu itam mboolem ñi fi teew ñëpp ñu jokk ci daayira bii di Mawridu Zaman di fédération bi ëmb daayira yi ne ci dëkk bi ak tund wi yëpp ñoo ngi jël nuyoo daayira bi ak ziar bi di ko teg ci loxo jëwriñ bi Serigne Modou Seck moom mi njaboote mbooloo bi ñoo ngi sant yàlla bu baax nag bi ñu teewee fii di jégalu lu baax it nag ci kàddu yu ni jël ci kanamu kilifa yi fi teew waaye nag daa mënta ñàkk ndax ndigal la ci ñoom te faaw ñu nasaral la sunu liggéey kon nag ñoo ngi jégalu kàddu yu ni yëkkati sa kanam di sant yàlla bu baax tam bi nu yàlla mayoo ñu fekk bis bi takkal ko ndax bisub ziar la ci ñun muy bis bu nu yàgg nësër ren ji la ko yàlla dogal ñu ñaan yàlla ñu yàgg koo fekke te di ko tal at mu ne fas nañ ko yéene def ñu ñaan yàlla Mbàkke nga ñaanal ñu yàgg koo fekk yàgg koo tal yàgg ñëw fii yàgg la fay fekk ba liggéey Serigne Touba bi ñu jiite ñu bokk daje ngërëmal Serigne Touba ndax jéego yii teg nañ ko ci war laa siyaare ndax Serigne Touba waxoon ci raaya zur man tuhibbu wa in sabtat bika daaru waxaale min dunihi sahlu aw aar laa yamna'annaka bu'dun min ziyaaratihi innal muhibba liman yahwa musawwa loolu bokk na ci pas-pas bi ñu am ngir ñëw siyaare la ko di ñaan yàlla nga nangul na ko bi nga xamal ni daayira bii di Mawridu Zaman di fédération bi lëkkale daayira yi dëkk bi ak tund wi doxin wi ak ndigal lépp bàyyi koo ci sa kàddu ak sa ndigal ñoo ngi lay xamal ni Mbàkke ñu de sant nañ ci yàlla bu baax ndax sa ndigal lii de njariñ rekk la ci ñun ndax diiram nga nu ko digalee ñu téye ko suñu fukki loxo di def suñu kam kàttan gis nañ ci suñu yokku gis nañ ci suñu njariñ gis nañ ci suñu ànd ñoo ngi lay xamal ni tam daayira ci dëkk bi yëpp jokk nañ ci fédération bi di ca dox seen kam kàttan donte ka daayira bu ci nekk yaa ngi doxal sab daayira na mu waree mbooloo ma yaa ngi def la nga war waaye saa su fédération bi wootee de
ñëpp bàyyi na lañ jàppoon wuy si ndigalal fédération bi loolu lépp nag ñoo ngi ko teg ci liggéey Serigne Touba jaare ko ci sa ndigal li ñoo ngi lay xamal ne it magi taalibe yi ne ci dëkk bi ñoom ñëpp jokk na ci fédération bi donte que seenu wér ak seenu jot mayu leen fu ñu teew fa waaye li ëpp ci ñoom de bokk na ci groupe bii ñu ubbil daara ji te saa bu ñu tàbbali seen xalaat rek buñ ko jëfee xam ni xalaate magum taalibe mat naa bàyyi xel waxtu wu ne ñoo ngi teewlu seen xalaat yooyu kon ñoo ngi la koy seereel yow mi nga xam ne yaa ngi njaboote bokk na ci itam liggéey bi ñu gën a sant yàlla nga xam ni yaa nu ko digal njëkk caa jëf ci sa alal njëkk caa wax ci sa xalaat muy wàllu social bii nga xam ni ci njiital Serigne Ibra Sill mii ak Serigne Ndiaga Kebe ak Serigne Ousseynou Sall ak commission bi ñu ko bokkal ñoo ngi lay leeral ni Mbàkke ñoo ngi def liggéey bu am solo ñoo ngi koy taxaw ñoo ngi koy soññe ñoo ngi koy laaj ñoo ngi koy jëflanteeg jullit yëpp nag rawatina taalibe yi ci sutura te kenn yëgu ñoo lay xamante daal liggéey boobu nanga nu ko sante woon njëkk koo jaayante feeti xëy ga bàyyi na ko xel tam ñoo ngi koy doxal liggéey bi tam ni ko waxee sañee su cee def lenn lu génn sa ndigal donte ga nag liggéey bi yaatu na te ñu bokku teen rek ñu la wax sooy gocc ñu ko alaf di waxee danañ dox ba dara dam nu ñu teew ca wala ñu jëflanteeg ñoom waaye jëfanul lenn lu génn sa ndigal ba tax na jamono yee ca ginnaaw am nañ fi ay gan yu fi teew di mbokki taalibe ñu bokk pas-pas ñu ak ñoom muy waa ahlu xasida national ba fi ñëwee waxtaan noonu ñun tam ci seenu doxin ñu rafetlu ko daal di leen koy nangu waaye nag tàbbi ci liggéey bi ak seeyal ci fédération bi loolu xalaatuñ ko fasuñu ko yéene te digal loolu waaye nag dañoo bokk pas-pas moo tax ñu ñu woo waaye tax moom deesu def leen loo xam ne yëgoo ko mbaa nga di ko déggali ci lu war dañoo bokk pas-pas bokk fu ñu doxee moo tax ba ñuy waxee seen liggéey ñu rafetlu ko ànd ci ak waaye ñoo ngi lay seeyal daal dugg ñu leen loo xam ne dina ko dugg fa dina ko yëgal lépp lu mën a doon fii dañuy jël seen ndigal bi dina ñaanal yàlla nag nga yàgg ci sunu kanam yàgg noo digal ñu di ko def lépp loon tere tam kenn duñu ca seen lépp loo sumb ñu ànd yow ci tàmbali bi ànd yow ci digg li ñaan yàlla ànd yow ca cat la nga xam ne tam doxinu fédération bi nanga ni ko tegale woon rek lañ ciy dox xamaloon nga ñu bu ngeen doxee ab diir jàpp ñaari at ba ñett na ngeen yeesalaat liggéey bi la ca matatoo li ngeen dolli ko ca la ca mata changé ngeen changé ko ba tax na fan yee ca ginnaaw doxin woowu def na ko Serigne Modou mi nga xam itam moom la mbooloo mi doole ba teg ko ci bopp bi xamal na ma ni mi ngi sant mbooloo bi ndax mbooloo la moo xam ne jiital nañ ko te fakkastalu nga xoolu mu jëmbam xoolu mu daram sa ndigal dina xool ci moom itam mbooloo mi yëbbant na ak cant ci moom xam na ni moom di jëruñu mat ndax liggéey bii de diir mu ko jiitee ñun ñi nga xam ne ñoo topp ginnaawam xaaruñu ci dara xamul taw na xamul naaj di naxul bëgg lépp lu moo doon xaaru ci dara ñu ko ne bu ndikkee ci sa kanam nan la ko seereel di ñaan yàlla ñu yàgg fi ñëw ñu yàgg dafay fekk nga yàgg ñoo digal ñu yàgg koo def yoon ngërëma Serigne Touba ñoo ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal yàlla nga yàgg fi di yëkkati suñu xarit bi nga xam ne nag waa daayira bi ñoo ko dajale woon nan la ko siyaaree di ñaan yàlla yàgg ko fee indi yàgg la fee fekk nga defal ñu ko ci liggéey Serigne Touba bi mu làqante fa yàqu yëggu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa xam naa li ñu ci wax rek mooy sa wayjur bu baax wa sa maam ju baax ñi Sëñ Fallu daa waxoon ne suñu borom kat bind na nit ñoo xam ni isa laqitahumu aw kunta zairahum bi yubnihim faaraxat ka dëhru aw daaru daa waxoon ne suñu borom kat bind na nit ñoo xam ni soo leen siyaaree baa nga setti leen seen barke suñu borom dana taxaleek ay bàkkaar lam ci mujjee nag mooy esti ziyaarati talxaa kulla makrumati daani ca ziyaare ba nag da nga ca tëjee yépp yiw waaye nag ziyaar boobu tan fii bi liqaa i faqr walaaru suñu borom dala cay tàqaleeg ñàkk ak gàccee àdduna ak gàccee àlaxira fas nañ ko ci kon sëriñ bi loolu ñëw ñaan suñu borom defal ñoo ziyaar kon kàddu yaa ngi ko salaamaaleykum ndokkeel di leen sant boo xam ne am na tàmbali wante amul jeex di rafetlu rek li ñuy jiitu wax muy Cheikh Modou nii ak sëñ Modou si jëw ak Cheikh Khadim wax ñuy wax day wax yëpp itam di lu mënta ñàkk lu luy leeral loo xam ne day jotali te lépp itam jot na sëkk ngi leen sant bu baax a baax di leen xamal ne lii de
man dama ciy kontaan lool dama ciy kontaan ndax bu yàlla defee mboolum Sëñ Tuubaa dajaloo ci sama loxo yàlla def ñu daje ci sama loxo booloo loolu tawfeexu yàlla ñun ñu ko fekkee tawfeex la ci ñun man itam mi yàlla def dogale ko mu amee ci sama loxo tawfeexu yàlla ndax moom loolu fagg na ko bu yàgg te ñaan na ko te itam noonu la daan doxalee te ndigal loolu la joxe waaw ndax mbooloom jullit fu ñu nekk fu ne dañoo war a ànd te loolu la Alxuraan wax Alxuraan dañuy innamal mu'minuuna ixwa mbokk yi jullit yi dong ñooy ay bokk te ay bokk fu ñu nekk nag ay bokk ni ñu war a def rafetal bokk dundal ko suuxat ko ak di ko toppatoo te loolu koy def ku ne il faut loolu rek mooy sirru mbooloo mooy sirru mbooloo yemul ci loolu waan ne faas bi bay na axaway kum la wax bu leneen bu lenn amee ci diggante mbooloo ma jóg leen yéen ñi nga xam ne yéen a ko bokk yéen ñi nga xam ne yéenay mbooloo mi ngeen jubal leen defar leen waaw yéen di ko melale ne garab boo xam ne dàtt ba mooy mbooloo ma bànqaas bu ne di ab cër wala muy nit koo xam ne cër bu ne kenn nga ca mbooloo mi nga xam ne bu kenn amee problème yaram wépp a koy yëg ba du mën a tëdd du mën a am jàmm lu dul loola sotti wér mu door a mën a am jàmm bon na ngeen xam ne mbooloo rek mooy doole te itam ci lañ mën a amee taawun alal birri wa taqwa mooy jàppante di dimbalante ci yiw ak mbaax ak ragal yàlla ci lañ ko mën a amee te lii ngeen di def génn loolu moo tax Sëñ Tuubaa ne afdalul xisaal xubbun fil jalil waaw li gën ci li ëpp ngëneel ci jaamu yàlla yëpp mooy bëggante ci yàlla waaw ak ci yonentam mooy li nga xam ne moo ëpp yoon ci diine ndaxte dañuy wax ne ñaar yi nga xam ne ñooy jàppante ngir yàlla ba faatu ci te bàyyante wuñ ngir yàlla dong tax bu ëllëgee yow ma xeyam bu ñu wàccee jant bi ba yuur yi xet nekk géej nit ñi di ci xuus du am genn ker loolu ker bu yàlla defal nit ki nee na bu boobaa ñooñu yàlla leen di keral bopp waaw bon loolu tuutiwul loolu lu rëy la bu leen yàlla defal leen tawfeex ngeen ànd loolu ci loolu te yàlla rek tax ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa loola sant yàlla mat na ko wante bu leen ci yem dong ndax dañuy wax ne dundu doomu aadama bëccëgu weeru koor te bëccëgu weeru koor nag fii jant sowul jubu weesu kenn ñaanul nag kenn jubu ñaan mooy ñu àgg ak jàmm bañ a am benn ndog seytaane bañ ñeemoon dara wante nag li tax ngeen mën a am tawféex yi loola mu àgg mooy ngeen bàyyi ko xel di ko suuxat te suuxat weesu diine rek lañ ko suuxat waaye lii dañ ko suuxat ataawun alal birri wa taqwa mooy jàppalante ci ragal yàlla ak bu baax suturaalante wormaalante yërëmante joxante cër di dimbalante loola mooy ak ànd te nag ngeen xam ne loolu ma wax li koy suuxat dëgg-dëgg mooy lii ngeen nekk di ñal-ñal xasida yi ñi ngeen nekk dara mënu ko féeti kaw ndax mooy diine te itam fa la diine yam ndax nit ki bu fekkee mi ngi góorgóorlu ci li ko yàlla sant muy di juróom woor jotee mu war weeru kooram di génne asaka bu matee bu ko mënee génne aj màkk bu ko amee
seede yàlla te du ko boole kenn loola leneen lépp nag lu baax rek te jëkkante la te bu ngeen nekkee ci li kenn du leen ci jëkk waaw ndax Sëñ Tuubaa xasida yi boole na lépp bu dee sikar la dégg ngeen ko ni ila tawaay si yàqudullahu asrar la ilaha illallah loolu ngeen ko wax bu dee dana jël yóbbu li sa borom bu dee sa rek tuwasilu axlaami ilallahi abidan bila xalwa wax na ko bu dee maqaamu xasida tam dégg ngeen mu ne isa katabtu su baax yi wa sabbahat malaa'ikatu fi waax mooy dégg nag nee na moom yëmut ak kenn ndax bu fekkee buy bind bu jógee bay bind xasida yi nee na bu bindee aras dañ jaay ko téye waaw te loolu yëmu jën wante malaaka yi ci boppam dañuy sàbbal te bu bindee seytaane mi nga xam ne moom la ñëpp di daw nga xam ne moom daa tëkku ñëpp jaaxal ñëpp te ragalul kenn te ku ko képp koo xam ne ku bëggul sa toppaange da koy musul nee na haraba min kitaabi ma doxoon wa bi xurufi taxannal xuruf seytaane ci boppam mi nga xam ne moom la ñëpp di daw di ko muslu nee na bis boo xamee ne bind na bis buy bind am mbindam fu ko seytaane fekk du ko jege ñëw ko jege da koy dam yéen nag bu leen yàlla dimbalee ngeen nekk ji di nali te mu xamal leen ne képp koo xam ne yaa ngi ci mën na laa tarbiya ba nga sëf rëkk ci sa borom loolu tawfeexu yàlla te itam wax nañ ne am na bis boo xam ne ab naar dafa ñëwoon jur bi fekk ko fa ba mu fa ñëwee sëñ bi dalal ko mu nekk ak moom bis buy jàng ci daara jàng rek mu ñëw laaj bi jukki ñu jox ko muy jàng ba benn bis mu ne sëñ bi man de dama bëgg laaj benn laaj ñu ne ko laaj bi ban laaj mu ne dafa bëggoon laaj ba xam lu tax nee na waxtu wu ne nee na bu ñuy jàng xasida yi taalibe yi dañuy jooy di yuuxu di daanu jënd di mbëkk garab yi di tàggoog seen sago te mu gis ne alxuraan bu ñu koy jàng kenn du daanu wala kenn du def sëñ bi ne ko waaw baax na danaa la tontu naan ne ko mën ngaa def loolu mën na ko waaw baax na dëgg naa mu dem delluwaat comme dem bi ci suba sa bëccëg ba sëñ bi yónnee ca moom ampet nee nañ ko yóbbul ba mu demee ñoo ko sëñ bi nee nga jëfandikoo lii mu daal ne ampet bu ñu ko jëfandikoo ñu delloo dañ ko delloo dañ ko sëñ bi ne waaw teg leen moom ba mu ko fa tegee daal di jëlaat laax boo xam ne soow moo xam ne bu ànd ak bari gëpp ndax lépp yónnee ko xooli xaal yónnee ko attaaye yónnee ko kafe mu dem ba mu demee ba àgg dañ koo tegee mu kontaan lool xewlu ci bos ba doyal daal ne alhamdulilah ba mu ñëwee nag léegi sëñ bi ñëw ñu wax ko ne ko xew na ba noppi ba mu ñëwaatee bañ tasee mu ne ko tax doxal bañ ko yónnee ci noo defal lee mu wax ko lépp ne ko mu ne ko nag loolu nga doon laaj mooy loolu alxuraan moo nekk nii da nga doon laaj fépp mooy alxuraan wante lii ma la yónnee ba nga xéwal ji mooy xasida yi ne ko nag lii mooy alxuraan yi wante maa ko def ne ko loxo bii moo ko def loolu nag bon ngeen xam ne bu leen yàlla defalee tawfeex ba ngeen nekk di ci nal waxtu wane ngeen nekk ji nga xam ne xamul leen lu loola moom dañuy rafet njort ci yéen xam ne yéen a ngi ci yoon wi xam ne itam tawfeex la yéen kon comme nañ leen ko daan waxee rek ngeen bàyyi xel ci njàng mi moom na ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax ndax dañ ko dafa dénk année ñi nga xam ne ñoo aju ci moom ñu jéem a xam seeni farat waaw ndax ne bu ñu ko xamee de wàccoon nañu moom wante
ko xamul ne boo liggéey duñu jedd pour seen bopp waaw bon góorgóorlu ci di ko jéem a xam bu baax a baax bu ñu ko xamee dañ leen jàppale ci lu bari ndax ñàkk a xam la mu war a dafa bari lool la mu war a dafa bari lool ndax wax nañ ne ku xamul da nga fekk lu tuuti nga di ko réel ca nab na bi te dara wante fekk itam lu mat a réel loo xam ne daa rëy ormaam rëy lool ci yàlla nga di ko tuutal sa yoon bañ a nekk loolu nag képp moo xam ne xamme nga yàlla mën naa dimbali ci loolu te nii ngeen def itam nga xam ne àndandoo di diisoo yéen xam yàlla da koo santoon da koo digaloon muy diisoo moom itam bam ko digalee diisoowul rek da koo jëfandikoo digale ko ñu di ko jëfandikoo ba yàlla wëlbatiwu tàggat ko ci kon nag ab jullit li nga xam ne mooy lam war a def mooy di diisoo te dañuy wax ne yéen bi dañuy képp koo xam ne mi ngi dugg ci mbir def listixaar ngi jël doo sooy mukk képp koo xam ne itam yaa ngi dugg ci mbir di diisoo doo rëcc mukk li nga xam ne sëñ Tuubaa ñu ko boole ñu bokk ko muy liggéey sëñ Tuubaa moom sëñ bi def waaw loolu ngeen xam ko xam ne noonu ngeen di ànd ak ñëpp itam waaye nag comme yàlla def nañu toog tund yëpp ñu dajaloo nekk ab wenn say loolu taw feexu yàlla loolu sëñ Tuubaa loolu la bëggoon loolu lay digle loolu noonu tam la tarbiya mbooloo kon nag ngeen xam ne lii kenn ñoom bi ñëwee fi wax naa leen ko ne xamal naa leen ne leen fi ne moom fu ne mën naa ànd ak yéen ngeen jàppale ci yéen wante bu noppee ku ci ne soñwaat xam ne waaw noonu la demee yéen tam am alhamdulilah ba ngeen ko déggee noonu te itam xam ne loolu la te itam ngeen xam ne li ci digle dañ tax ko nekkee yëpp wax ko intérêt saa yu bakk wala ak bakk wala day sëñ boobu wala demee noonu loolu nag bu amee dana tax ñun ñëpp ñu mën ko dégg mën ko jàpp yëpp léegi-léegi lii dama bëggoon léegi dama li ñu jël ko def ko fond de caisse léegi dolli ci ñu jéem a seet ñuy ziare suñu taxaw nga xam ne année si jot ak mu jot ñu koy def nañ seet ni mu toll ñu seetaat dajalewaat jéem a dajalewaat dolli ko jéem a seet ñu ko yóbbul sëñ nga xam ne mu doon at mu jot ñu jàpp bis boo xam ne moom la waaw yàlla nga ci amiin yaa rabbal amiin yaa rabbal loolu taal amiin yaa rabbal amiin yaa rabbal yàlla na fi yàgg te wér ban ko sosee